أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaare yéen ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel baax fii ci siiwal ci rawat na ci seen naafile weeru koor gi ba tey ñëwaat ci naafile yooyu noonu yi tey di guddi ñaar fukkeel gi ak ñett ba tey ñu nekk ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yu mujj yi di mat a fonk lool mat a bàyyi xel lool ndax ci la laylatul qadar yi nekk te kenn xamul kan ban la ci kon fonk ko di ci def say jaam yàlla lu baax la ngeen nga daje ak moom. tey da guddik ñaar fukkeel gi ak ñett sëriñ bi wax na ci téeréem bi da Xuratul Ayni bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñeent raka 4 raka bu ci ne ginnaaw fatiha ba mu jeex mu jàng iza jaa nasrullahi ba mu jeex juróomi yoon ni ko noonu qul huwallahu suratul ikhlas juróomi yoon ñeent raka bu ci nekk ginnaaw suratul fatiha benn yoon mu jàng iza jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon di guddi goo xam ne moom it bëri na ay ngëneel leel ci koo xam ne taxaw na ko te gën te selloo ko ngir jëmmi yàlla rek tax ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defañ tawfiq ba noonu ko taxaw te gën a rafet anam taxaw tam nangu suñu jaam yàlla jéggal suñu rëcc te notañu suñu bakkan defañu tawfiq it bañ mën a eggale li des ci koor gi ak jàmm te yàgg koo fekke dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jataay fii ci siiwal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين